alal atiixi yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm ca ku ñu goreel ka baabi tariixi tey buntab yoonu lislaam ndax moo jëkk a gëm rasulillahi aqi te doonoon mbokkam rasulillahi alwusooxi mbokk mu matal ma kóllëre kullu rideehi mbooleem ngërëm ya yàlla may na ko te yal na ko yàlla saxal ca jëmmam ja jëmu jooja mooy ku ñuy junj di sayidina Ababakar alal wasiiri yal na yàlla dolli teranga ak jàmm ca jaraaf ja sayfil basiiri doonoon jaasi buy waral mbégte ca jullit ya ba mu duggee ci lislaam ridal qadiri kooki nga xam ne am na ngërëmal aji kattan ja di sunu boroom mujril qadaa'i tayit moo daan dawal attey lislaam ba mu duggee ci lislaam la tere tax ya ñu daan nodd ngir bañ a tàngal yéefar ya tey doxal attey lislaam ku ko bañ mu dagg sa baat kooku mooy jàmbaar ja nga xam ne moom la ñuy wooye sayidina Omar ala diye i yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm aqi ca ka nga xam ne mbokkam yonent bi la woon al aye i te bari woon kersa lool xayru riddee i ngeen ji ngërëm sunu borom gërëm na ko ndax na mu daan taxawoo yonent bi ci wërsëgam ngërëm lool min sil baqaayi tukkee na ca borom des gari sunu borom kooku muy junju foofu mooy Seydina Usmaan nga xam ne moom la ñuy wooye Noreyni yonent bi alayhi salaatu wasalaam may na ko doomam bam faatu mu may ko ca des kooku di Seydina Usmaan moom lay junju foofu doonoon mbokkam Rasulullahi te amoon kersa lool bokk ci giir Bani Umayya Rasulullahi bokk ci giir Bani Haasim te Bani Haasim ak Bani Umayya ay doomi baay lañu moo tax mu ne la mbokkam la woon mu am ma kersa te am ngërëmal yàlla ndax am na jamono boo xam ne am na xare bu yonent bi doon waajal wërsëg ak yóbbal wañu war a yóbbu ca xare ba yaatu lool te jullit yi amuñu ko ba yonent bu santaane ne ñëpp dajale ñu def ko moo talal loxoom ne man daal ne Rasulullahi buñ julee juma dina indi lépp la Rasulullahi laaj ba mu ko indee fukki yoon ak ñett la ko indi Moustapha di jël loxoom di ko dugal ca alal jooju di ko yëkkati ko di ko jiir muy wàcc mu naan yaa Usmaan yàlla ak yonenteem ñoo la jaral nga def lu rëy lii ba yonent ba delloo këram ma ngi ko cay ñaanal ci guddi gi di ko julli di ko ñaanal ñaani sujjóot yonent ba di julli di ñaan ñaani sujjóot di ko ñaanal Seydina Usmaan yonent ba di julli di ñaanal Seydina Usmaan ñaani sujjóot ba diggu guddi xaaja guddi Seydina Jibril wàcc jàkkaaroog Rasulullahi ne ko sa borom ne kooku ngay ñaanal Seydina Usmaan ndax ngërëm li nga ko gërëm ci taxaw bi mu la taxaw ci lislaam ci wërsëgam sunu borom ne juróom-ñaar fukki junniy doomu aadama ci aw xeetam dina leen dugal ajjana ngir ngërëm li nga gërëm Seydina Usmaan yonent ba di ñaan di jooy di ñaan di jooy di ñaan di jooy continuer julli di ñaan di jooy booleeg di sant sunu borom ban ronkoñ ya fa yonent bi tëgëb jëm ronkoñ ya taafa ba bu yonent bi wax li muy wax tuñ ya di xab-xabi ca ndox ma ba sayyidatuna Aysa mi doon nelaw ci lal bi yeewu jàkkaarloog Rasulillahi ne ko lii ngay def lan la mbaadu àddina day bëgg a tukki yonent bi doog ko ne li ma doon ñaanal Usmaan la sunu borom nangu ba yebal Jibrilu mu di ma xamal ni juróom-ñaar fukki junniy doomu aadama ci aw xeetam yàlla dina leen dugal ajjana loolu moo ma bégloo ba may jooy sayyidatuna Aysa kooku mooy Seydina Usmaan am na ngëneel yooyu ak ngërëm yu mag yooyu ci ëttapi yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la Sëriñ Tuubaa di junj foofu junj ay melokaanam waaye indiwul ay turam ma ngay dem ca keneen alal xaribi yal na yàlla dolli teraanga ak jàmm ca aji jege ja Muhammad kooku nga xam ne laysil huróobi moo nekkoon gaynde xare ya ridal mujibi ngërëmal aji wuyoo di sunu boroom am na ko ca xare ya mu doon jàppale Rasulullahi martiqaayi ànd ak yëkkatiku ak kowe ku muy junj yooyu mooy sayidina Ali karamallahu wajhahu yal na yàlla dolle teral xarkanamam ba ak jëmmam ja
Seydina Ali moomu nag gaynde la woon ca xare xeex yi gën a metti moo daan yiitu yor jaasi yi dun xaaf jaasi jamu daan yor di xarel yonent bi ca xeexe xare ya jaasi ja diisoon na ba romb na juróom benn kilo mu daan jëmbool ak moom ci biir yéefar yi saa su wëndeeloo juróom daanu bu wëndeeloo wet ak càmmoñ juróom daanu kooku mooy jàmbaari góor ñi di Seydina Ali moom lay junj noonu yonent bi mayen na ko doom ji ñuy wax Faatumata bintu rasulillahi mu am caak moom Seydina Hasan ak Seydina Hasan ak Seydina Useynu waaw kay ay mag ak rakk lañu nag du caa génn nag ñu bari defe na seex yu ne ay ñu tudd leen Hasan ak Useynu Seydina Useynu ak Hasan mañ leen tudde déppee leen ay seex lañu duñu ay seex mag ak rakk lañu Hasan moo mag Useynu topp ca Seydina Ali moomi mooy seen wayjur wu góor doomi yonent bi di Faatumata bintu Rasulillahi mooy seen wayjur wu jigéen ñi nga xam ne mooy famille Mbàkke ak Mbusoobe di famille Sëriñ Tuubaa bi foofee lañ bokk am na kayit wi leeral loolu nit par nit bañu egg ca Faatumata bintu Rasulillahi am na kayit woowu di wane ne waa Mbàkke ak waa Mbusoobe muy Mbàkke yi ak ñu sant Buso ay sërif lañu foofee lañ bokk Rasulillahi mooy seen maam Sëriñ Tuubaa mi Rasulillahi mooy maamam ndax ak càllalam boo ko toppee foofa la jëm boo toppee càllal ak maam Jaratulaay ak mbusoobu yi foofee la jëm kooku lay ñaanal teranga ak jàmm bàyyi na kooka ma ngay dem Allah saxaaba yal na yàlla dolli teranga ak jàmm ca saxaaba ya sawil hijaaba ñey wóroom ak wuyu Rasulillahi ba mu wootelee lislaam yow ma kahaaba keroog bi si coone ya muy ca xare ya ñoo wuyu su woon Rasulillahi jàppale ko ca lislaam te teranga jooju ma koy ñaanal ak jàmm ma di ko ñaanal mboolem saxaaba yi ñu am ko ci darajay Rasulillahi yal na sax ba faaw ba keroog bisub coono ba muy bis penc yàlla ba mu dakk yàlla di ko saxal ci ñoom rida sene i am nañu ngërëm bu ànd aku tagg ca xare ya doon jàppale Rasulillahi waaye ngërëm wi ànd ci tagg wii may tagg Rasulillahi tamit yal na ko yàlla wàcce ci seen jëmm ya amin nixma amuñu moroom rijaalu góor ñooñu di jàmbaar yooyu lahum ñeel na leen majaalu ak wëndeelu di sàkku luy jur ngërëmal Rasulillahi ak ngërëmal yàlla ya ca tooli xare ya ba ñuy xare ngir taxawal diine niiloo jamees na leen wanaaloo ñoomit jame nañu waxtal anaay ca waxtooy coonooy lislaam ya muy waxtooy xare ya yaleen yàlla dolli teranga ak jàmm amin rida samihi ngërëmal aji dégg ja di yàlla alal jamihi yal na ko yàlla wàcce ci mbooloo moomu doon jàppale Rasulillahi ngir diine ji taxaw ba dëgër yàlla ba mu dakk di am nag ngërëmal aji dégg jooju di yàlla di wàcc ci saxaaba yooyu yowmal xusooyi ba keroog bis penc di bisab ragal ba yow ma ni daayi ca bis boobee nga xam ne mooy bisab woote ba amin arbaabi xayri ña nga xam ne ñooy boroom yiw wa keroog bis penc li baaxi mayri mooy ña doon sàkku xont bu yiw te àndoon ak Rasulillahi arbaabi dayri ña nga xam ne ñooy boroom lor ya keroog bis penc awixtidaayi mooy ña doon jalgati di jëmale ca Rasulillahi ak mboolem gaa yu baax ya keroog pencum yàlla yàlla musal ca ñey jalgati ak nooni lislaam ya amin Sëriñ Tuubaa nee na kullun kenn ku nekk ca ñoom saxaaba ya su jeexu jàmbaar la woon kenn ku nekk loo ñeeloon na ko tibbaahu ak topp Rasulillahi loo ñeeloon na ko kenn ku nekk irtifaahu ak yëkkatiku itte waxta rifaahi ca waxtu wa mu àndeek Rasulillahi ngir fas yéene jëfe ay ndigalam nixmal kumaatu amuñu moroom mbooloo moomu nixmal umaatu amuñu moroom gawar googu doon ànd ak yonent bi amaatoo ña nga daan rey xëy daan nooni lislaam ya bilaxtifaahi te amuñu ca génn nëbbu biim ci ñoom laa seet man Sëriñ Tuubaa
afawtu ba jéggal naa samay noon wama jafawtu te becce ngaluma leen biim ci ñoom laa xool saxaba ya te it ci seen daraja ak ci daraja yonent bi nafaytu laa daan dàqe man Sëriñ Tuuba sawiftira i ñay waroom ak dóor te daama dóoral man Ahmadu tanoxoo ba mujj nañu jublu li xayri jëm feneen fudut fi man Sëriñ Tuuba ñooñu nga xam ne ahda u dayri mooy noon ya daan lor képp ku nar a baax te tegu ci siraatal mustaqima far yàlla lor na leen loolu lépp nag ma ngay amee bi usni xayri ci dégloog noppi ka nga xam ne mooy borom nopp yu yiw ya muy Muhammad alayhi salaatu wassalaam Muhammad moo mi nga xam ne maahi ci darajaam la yàllay fare ittira i ak dóor moo tax man Ahmadu Bamba fa waddatu jubale naa amri samay mbir ci yàlla mi nga xam ne li ma xii moo fi deseel umri yi sama dund gi ndax diggante géej ak jéeri lépp lu noon bi man ngir rey saa jëmm ji jiim nañ ko ci juróom-ñetti at yu manqué ay weer waaye rek mënaluñ ma dara kon jubale naa yàlla moomu say mbir man Sëriñ Tuuba moom mi nga xam ne yàlla moo ma taxaw ak yonent ba ma ahli badrin ànd ak waa ahlu badar muy jinne jullit yépp ak Ababakar ak Umar ak Usmaan ak Ali ak Rasulullah ñoom ñëpp ak waa badar ña nga may taxaw kon jubale naa yàlla mi def loolu say mbir ndeysaan bilam tiraay lii ma lay wax man Sëriñ Tuuba ak duur amu ci lépp noonu man la ko waxee ni la amee moo tax jinne jullit yi bi ñuy gis waa ahlu badar ñu ñëw di taxaw Sëriñ Tuuba ca Gabon maa xamee ne nattu yi gën a métti def nañ ko indi ay space ñu jubale Sëriñ Tuuba ngànnaay fukk ak ñett ku ne ñu ne la tiireel ñoom ñëpp ñu tiire pënd ba jolle bu gisatoo jëmm ca roon garab ka pënd bay dal ba pënd ba dalee ñu gis jëmm Sëriñ Tuuba ya ñu gis jëmmi Sëriñ Tuuba ja ca roon garab ga mu yërëb kaamil di ko jàng ak yeneen fukki jëm ak ñaar yu niroog Sëriñ Tuuba ak col ca Sëriñ Tuuba jële xalimaam nag sëpp ca daaja ndax Rasulullah yi dane jalañ ànd ak waa ahlu badar di taxaw Sëriñ Tuuba wër ko jinne yay gis te la ne axasaniyal anana min kaydil man xalla wa saaral kanaarul xilli fil bahri ma yun ba isan loole jinne yene nun de bakko nanu badar ndax nun jinne sunu xeet dañuy gudd fan dinañ romb ñaari junniy at di dem te ba nu demee badar ñun junney jullit yi gisoon nañu waa ahlu badar yii ñu bokkoon ca xare ya ñooña dem nañu àjjana ndax ñun jinne dañuy gudd fan te nit day gàttu fan waaye lii dal sëriñ bii ci roon garab gi ñoom ñu ñëwaat di ko sargal ànd ak yonent bi xàmmee nañ Moustapha kon nag kii di Sëriñ Tuuba te mu des fekk nun di dund ci àddina dañuy jébbalu ca moom loolu laa waral jébbalu ka jinne ju ñuy wax jobba ayoy ak nabba yoro ak kakku rëkku galli rëkku askiinu xal naa tiiru wanooru tam tiir ñuy juróom-ñaari kuy jinne yoo xam ne ay jullit lañu te kenn ku nekk am na mbooloo moo xam ne moo ëpp li nekk Sénégal gépp ñooñu ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuuba moo tax Sëriñ Tuuba nee na jinne ju jullit ci àddina maa dib sëriñam boo jàngee Irwaawu Nadim di nga ca fekk kàddu yooyu ñooñu ñëpp jébbalu ci Sëriñ Tuuba moo tax kër Sëriñ Tuuba gi ci njaareem amoon na 300 ndaa ak fukk ak ñett ci wet ak sawu gi 300 ndaa yooyu ak fukk ak ñett dañ ko daan duy waa kër Sëriñ Mbay Saar ñoo ko daan duy par takkusaan buñ ko duyee ba upp ndaaya buñ xëyee duñ fa fekk benn fepp ndox duñ fa gis benn taata duñ fa gis benn tànk ndekete jinne yooyu ñoo ko daan jariñoo am benn bis ba ñu duyee ndaaya bay dem am na ca benn taalibe boo xam ne daa as loxoom ca leen ndaa naan bañ xëyee ndaa yëpp fekk nañ mu jeex ba mu des ndaa la mu asoon ab loxoom Sëriñ Tuuba woo leen ñoo daan duy ndaaya ñoom ñëpp dajaloo mu ne ana ñëpp teew nañu ñu ne ko mbaaw Mbàkke ñëpp teew nañu
mu ne ana bi ngeen duyee ndaa yi ki duy ndaa lii nu mu def kenn fett su ca mbooloo ma ne ko Mbàkke maa koy duy de waaye na ma daan def rek laa def Mbàkke Sëñ Tuubaa ne tekk ba yàgg am keneen ku fett su ca mbooloo ma ne ko Mbàkke man de bi may génn ba romb daa loolu as naa ci naan Sëñ Tuubaa ne tekk ba yàgg mu ne leen bu leen ci naanati ndax ndox yi ñi koy jariñoo duñu bokk ak doomu aadama ndab kon nag bu leen ko defati ñoom jinne yooyee ñoo daan jariñoo ndox yooyee kon lépp luy jinne keroog lañ jéblu ci Sëriñ Tuubaa ca dëkk boobee nga xam ne mooy Gabon loolu bokk na ci li nga xam ne mat naa xam moo tax Sëriñ Tuubaa ne la ñoom ñëpp kullun kenn ku nekk ci ñoom ci ñooñee di saaba yi su jeexu jàmbaar lañu loo ñeeloon na leen ti baaxu ak topp Rasulullaay loo ñeeloon na leen irtifaahu ak yëkkatiku ak itte waxta rifaay ca bañu àndik Rasul